ما يحكم الحقل فيها بواسطة السماع من جمع يؤمن تواطؤهم على الكذب كقولنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ادعى النبوة وظهرت المعجزة على يديه. xam nga dégg nañ ba tàyyi ne am na ku tuddoon Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon woote yonente yàlla feeñal ci ay loxoom maanaam yàlla jaarale ci moom ay muhjisaat lu mel noonu da nga koy yàgg dégg ba mu wóor la ne moom mën nga cee dogu ne lu am la ndax dégg bu maase boobu te yàgg noonu moom mënta nekk te amut. waxada siyaatin ak yi ko jug njort dañ ko def xada ci way wi waaye xadd rek mooy cosaan li wa tax mu naa bi taxriiki daali li darurati wa hiya maa yaxkumu alxaqlu fiihi bi waasitati xaddisin ay zannin mustanidin ila amaaratin ka qawlina nuurul qamari mustafaadun min nuuri shamsi li ixtilaafi tashakkulaatihi an nuuriyati bi xasabi qurbihi min ashamsi wa bu'dihi anha. maanaam xaddisiyaat mooy loo xam la tax xel nangu ko te caa sukkandikoo ci màndarga moo xam ne daanaka xaw na ko mën a waat niki wax gi ñuy wax ne weer wi ci boppam amul leeram mi ngi koy jële ci jant bi loolu fañ ko sukkandikoo mooy njort lu dëgër a dëgër lu tegu ci firnde ndax dañoo gis ne weer wi ci kem ni mu jegee jant bi mbaa nam ko sore rek noonu la ak leeram di demee. wa maxsuusaatin ak yu ñu yëg maxsuusaat moom lay wax naa wahiya maa yaxkumu bihi alxaqlu bi waasitati alxissi alzaahiri min xayri tawaqufin ala cheyin aaxara ka xawlina alchamsu mushriqatun wannaaru muxriqatun. maanaam maxsuusaat yu ñu yëg mooy yoo xam ne moom li tax xel nangu ko da koy yëg bu wér jàkkaarloog moom ki jant bi leeral gi muy leeral moom amul naatable luñ teg bët la kon rawet di nga ne ko mi ngi nii sawara itam lakke gi muy lakke ba tey ku kon rawet di nga ne ko teg ci sa loxo moom di day lakke boo ko weddee teg ci sa loxo lu mel noonu nga xam ne moom lu ñu yëg la ku kon rawet di ñun la seetal moom làmb daj lay doon lu mel noonu mooy maxsuusaat. kon nag fatil ko yooyu jumlatul yaqiniyaati mooy mboolem ko ju wóolu ya maanaam alburhaan mi nga xam ne daal moom lay wér lay doon bu kenn mënta toppal ci yi mu la wax lay bàyyi ko daa bëgg wax ne fa tilka jumlatul yaqiniyaat allati yata'allafu alburhaanu minha li intaajil yaqini. wa fi dilaalatil muqaddamaati nekk na ci tegtaleeg muqaddamaat yi xalal natiijati ca natiija ba xilaafut ak wuute aatin ki aji dikk. xam nga muqaddamaat mooy jumle yi nga xam ne moom ngay boole te boo ko jàngee ba noppi am loo ci déggee xam-xam bu leer muy an natijatu mu ne waaw loolu nag dañoo wuute ci nu mu amee maanaam lu tax rek bu ñu tegalee jumle yi na war a tegaloo am loo ci dégg muy xam-xam bu leer loolu nu mu la dikkee fu mu la bawoo moom lay bëgg a wax nag ndax wuute yi mooy xaqliyun ndax ko jug xel la aw xaadiyun wala ndax ko jug aada la aw tawalludun wala ndax ak juddoo la aw waajibun wala tey waajib aji war daa am ñu wax ne xaqliyu la ay al irtibaatu baynahuma xaqliyun laa yumkinu taxallufuhu fala yumkinu taxalluful ilmi aw zanni bin natijati xanil ilmi aw zanni bil muqaddamatayni bi maxna an allah inshaa awjada bi qudratihi al ilma aw zanna bil muqaddamatayni aw al ilma aw zanna bin natijati wala tataxallaqu al qudratu bil ilmi aw zanni bil muqaddamatayni biduni al ilmi aw zanni bin natijati fahuma mutalaasimataani talaasuman xaqliyan ka talaasumil xaradi wal jawhari laa yumkinu wujuudu ahadihima bidunil aaxar wa hada li imaamil xaramayni maanaam ñi wax ne
bo jàngee jumla yi xam-xam nga ciy jëlee xaqli la ñooñu dañoo wax ne léegi yàlla maanaam boo jàngee jumla yi xiyaas yi daal xam-xam nga ciy jëlee ñooñu nee nañu xaqli la nga xam ne yàlla ci bopp mooy dogal bu la naree xamal la xiyaas muy jumla yi joxe xam-xam bi xamal la itam xam-xam ba ñoom nag nee nañu su boobaa dañuy taqoo liki boo ne alaalamu mutaxayyir wa kullu mutaxayyirin xaadis mu dal lay jural alaalamu xaadis kon ñoom nee nañu saa yoo xamee rek ne alaalam mutaxayyir te wa kullu mutaxayyirin xaadis saa yu la yàlla xamalee loolu rek daa fekk mu nar laa xamal ne alxaalamu xaadis xam ne faaw dañuy taqoo ñu wax ne xaadiyun ko jug aadala nag dañoo bëgg a wax ne bi max na annahu yajoosu taxalluful ilmi aw zanni bin natijati xanil ilmi aw zanni bil muqaddamatayni bi an yantahiya shaxsun fi lbaladati ila an yaclama al muqaddamatayni wala yaclamu an natijata maanaam daa am ñu wax ne xaadiyu la ñu wax ne xaadiyu la nag dañuy wax ne mën ngaa xam jumlay xiyaas yi ba noppi te du tax nga xam natijatu ba mën ngaa xam itam natija ba te doo xam jumlay xiyaas yi sax nga xam ne kon nit mën naa gàtt am xel ba nga xam ne su déggee jumlay xiyaas yi nga xam ne moo ko war a jox xam-xam bu leer boobee itam du tax mu jëlee ca xam-xam boobee loolu nag nee nañu al imaamul ashari moom ci joojox la ànd aw tawalludun jim ci teg nag moom ñi ñuy wax al mu'tasila ñoo koy wax ndax ñoom dañuy jàpp ne nit xeeti jëf yi nga xam ne am na ci coobare moo koy jëfal boppam mooy بمعنى أن القدرة الحادثة أثرت في العلم أو الظن بالنتيجة بواسطة تأثيرها في العلم أو الظن بالمقدمتين dañuy jàpp ne nit ki xam nga mu xam xiyaas ba loolee ci kàttanu boppam la gannaaw ba ko yàlla defalee xel ba noppi rek xam nga mu xam xiyaas ba loolee ci wàllu boppam lay bàyyikoowul ci yàlla te it bu xësee xam jumlay xiyaas yi ci kàttanu boppam googule ci lay daal di xamee rek natijatu ba kon moo tax mën naa wa hada al qawlu lil mu'tasila wa huwa batilun li qiyaami al burhani ala annahu la ta'thira lil habdi fi shay'in min al af'ali al ikhtiyariyati boobu moom dañ koy dàq ndax dañuy bañ a ànd ak waa mu'tasila yi ndax ñoom dañuy wax naa jaam bi daal ci fi coobare yi muy jëf moo koy jëfal boppam yàlla amu ca benn jeexit ñu wax ni waajib la nag moom dañoo gëm li ñuy wax xilla bi firi sabab nga xam ne léegi bu sabab si amee rek la cay sabab boo daal di juddu ci boo dee xool ci zahir mel ne yëngutug jaaro bi nga takk ci sa baaraam la koy sabab mooy yëngutug baaraam bi nga xam ne su baaraam bi yëngutoo rek daal di yëngalaale jaaro ba te du jar nga naa gannaaw bu baaraam bi yëngutoo kat leneen day amaat mbaa leneen day ñàkk am mooy tax jaaro bi yëngutu nga xam ne moom daal saa yu sabab si amee rek muy ayn la muy yëngutug baaraam bi daal di yëngal rek jaaro ba nekkoon ca baaraam ba kon ñoom dañuy wax ne saa yoo xamee jumlay xiyaas yi rek faw xam natiija ba dal ci juddoo fa saasay saasa te kenn mënu ci dara kon loolu amewul ci coobare yàlla ndax ndegam bu sabab si amee rek faaw la ci juddoo daal ci sababoo mu neex yàlla mu naqari ko kon dañoo gëm ayn la te dañuy jàpp ne dara du jeexital lu may yàlla wa tax mu firee ko ne waajibun bi ta'lili bi maana anna al ilma aw zanna bil muqaddamatayni illatun atharat bi dhatiha fi al ilmi aw zanni bin natijati wa hadha lil falasifati wa huwa batilun li qiyam al burhani ala intifa'i ta'thir al illati wa tabi'ati wa annahu ta'ala huwa al fa'ilu al mukhtar
moom mi taalif nag mu ne wal awalu wax ju jëkk ji al mu ayyadu mooy lañ dëgëral maanaam ñu wax ne xaq liyu la li nga xam ne moo lay tax a xam natiija ba ca ba nga jàngee ca ba nga xamee jumlay xiyaas ya ñu wax ne ñoom mooy xaq liyun ko ju xel la mooy lay wi nga njëkk a wax moom la taalifkat bi moom dëgëral waaye nag boo ko bëggee dëgëral da ngay wax ne xaq liyun bila ta'lilin wala tawalludin ngay wax lu ci mën doon moom ci coobare yàlla lay doon du nekk lu mel ne li falasifa yi wax wane ne xam gi ñu xam jumlay xiyaas yi moo jur xaat fa saasay saasa xam natiija ba mel ne rek ni yëngatu baaraam bi jure yëngatu jaaro ba ca nekk loolu da nga ko dim teg fee ñu waa mu'tasila bëgg wax itam ne doomi aadama ci boppam moom mooy taxaw temm ci xamal boppam jumlay xiyaas yi te it loola mooy daal di jeexital ci xam natiija ba xam ne ko nañu jàpp ne doomi aadama moom maanaam jaam bi mën naa jeexital dara ci coobare boppam ci jëfi coobare yi waaye yaar da nga ko dindi ba mu set jàpp ne boo ne xaq li itam du te yàlla moom lépp ci coobareem lay doon mooy def nag bu ko soobee ba mu bëgg laa xamal natiija ba da lay njëkk a xamal jumlay xiyaas yi ci boppam nag daal ci susale xamal la itam natiijatu ba waaye lépp moom coobareem lay doon amu dara luy rëcc am mbaa luy tombe rek am te du coobareem xaatimatul li ab mottali la fi bayaani xata il burhaani ci leeral juumuk lay wa maanaam dañoo bëgg leeral saw yi nga xam ne mooy tax boo tegee xiyaas bi maanaam jumla yi ngay génnee xam-xam bu leer ba xam-xam boobee muy natiija ba bu génnee du doon dëgg lu koy waral tax nga moytu ko mooy waxata ul burhaani juumuk lay wa xay su wajida foofu xam ne fekkeef na ko fii maddatin mën naa nekk ci madda mooy cosaan dañuy sàddaal gi waaye bu dee fii ci way wi moom da ngay wax rek fii maddatin bañ a sàddaal gi ndax loolu way wi aw suuratin wala aw melo nee na lay wa la koy tee doon dëgg rek yaar la mën naa amee ci jëmmi baat ya ak maxnaa ya loolu mooy fii maddatin ji mën naa amee itam nag ci nañ tegalee baat ya muy nañ composé xiyaas ba te loolu mooy suuratu mu lay bëgg a leeral fal mubtada ku jëkk ga fal mubtadaw nag booy jàng benn mën ngaa wax loolu fi lafsi nekk na ci baat daa bëgg a wax ne kim jëkk a wax muy alqata'u fil madda mën naa amee ci fil lafzi mën naa amee ci fil maana mu njëkk wax nag bu dee ca baat ba mu ne nag bu fekkee ca baat ba la mën naa am mu amee ci kashtiraaki niki ak bokkaale ishtiraak mooy baat bi ci boppam benn baat la waaye amee na yaari maanaa mbaa lu ëpp yaari maanaa loola boo ci composé xiyaas rek mën nga caa juume mel ne boo nee hada xar'un bu la neexee ne xar'u bu la neexee ne xur'u dana di firi mbërëg dana di firi ak laab ca mbërëg ma nga xam ne kon am na yaari maanaa kon boo nee hada xar'un wa turidu al xayda teg ci ne wa kullu xar'in yajoosu al wat'u fiihi ba noppi wa turidu at tuhra kooku fa lam yatakarrar al xaddu al wasat fa kazabatin natijatu nee na boo nee lii xar'u la jublu ci mbërëg daldi ne bépp xar'u boo gis sañes na caa joteeg jigéen ja fekk na xar'u ñaareel bi da nga caa jublug laab kon xam nga xar'u daa amee ñaari prix bi nga ko njëkkee tudd nga jublu ci menn prix ma muy alxaydu bi nga ko tuddaatee nga jublu ci prix ñaareel ma muy at tuhru waaw loolu nag moo tax boo nee xaasa xar'un rek daal ne lii mbërëg la takke ne wa kullu xar'in gépp laab yéeg gis na dagan alwatu ulaal fii ci moom xam nga caa jublu alxar u ñaareel ji ak laab su boobaa day mel na ngaa baam baat bi te baamu woo ko ndax xar u bu njëkk bi mbërëg lay firi bu ñaareel bi laab lay firi moo tax mu ne kon ndegam alxabdu alwasat baamuwut
kon bu natija bi dikkee rek du baax du tegu ci yoon aw ka ja'li za tabayunin wala nit ki def boromuk facconte xam nga za jooju daa mel ni zi la waroon doon ndax li mbokk li si mi juróom waaye xaalal mu allifu ala luxatil qasri fil asma'i shitta maanaam qasru bi ñu def li si mi juróom moom la ko def foofu saxal fi alif rek wéy daal def aw ka ja'li za te du ko tee laaf tabayunin mu def ko nag misla radifi kem aji bokk maanaa ma xasan ci ab jàppukaay ba tey nee na bu fekkee ne baat bi dangaa defe ne ci ni nga waxee moog bee bokkuñu ab yax waaye ñoo bokk ay maanaa te fekk na demewul noona loolu mën naa sabu boo ci indee xiyaas bu natijatu ba dikkee du doon dëgg nga xawlika hada saarimun mushiran ila sayfin ghayri qati'in wa kullu sarimin sayfun dina boo ne woon lii day sarim la fekk na sarim moom day firi jeesu ji aju dog yow na nga wax ko jublu ci jeesu ji yemaay joo xam ne mënta dog kon xam nga boo ne lii sarim la te sarim boo gis jeesi la su boobaa kon day mel ne da nga ne haza sarim am na nga ne kon jëmm ji jees ji dog la te fekk na bi nga jëkkee wax haza sarimun da nga ci won junj jees joo xam daa yemaay ba mënta dog waaw li nga ci tegaat nag ne moom sarim boo gis jeesi la loolu moom dëgg la waaye nag sarim dañ ciy jublu jeesi ji aji dog sayfu nag mën naa firi jeesi ju dog mën naa firi jeesi ju dogut kon jàpp ki mu jàpp ne as sayfu ak as sarim ñoo bokk ay maxnaa waaw loolu mooy indi bu natiija ba ñëwee ba nga ne haza sarim du ko tax a doon dëgg ndax loolu nga doon junj booba daa fekkoon muy sayfu amee melaw jeesi rek waaye nekkutoon sarim lam ne woon nag fal mubtada ku jëkk ki maanaam juum gi ci maadatu dane woon fi laf si nekk na ca baat ba mu doolu ci ne wafil maani ak ci maxnaa yi maanaam juum ca maxnaa yi dana waral bu natiijatu ba ñëwee bañ a doon dëgg lil tibaasil kaadibati ngir lëntoog xadiya buy aji fen bi zaati sidxin ci boromuk dëgg faf xam na nga dégg almuxaatabata waxante wa waaw nee na bu dee ci maxnaa yi moom li koy waral mooy xadiya boo xam ne du dëgg ba noppi nag mel ne day dëgg ka misli ja'lil xaradi niki kem def xaradi ka zaati bu mel ne ko jub jëmm nee na loolu mën naa amee ci nga fekk loo xam ne nekkul jëmm ju ne léng nga jàppe ko ci ni nga waxee jëmm ju ne léng niki misaal ma nga misaaloon ne hada faras li aw fas la te fekk na booba day fas wu ñu desee rek ci aw kayit mbaa ci ëpp miir teg ca ne wa kullu farasin saahil te fas woo gis day ngexal loolu la muy jur mooy hada saahil maanaam fas wi ci miir bi mbaa wi ñu desee ci kayit wi day ngexal te xam nga ne woowa du ngexal lu mel noonu kon def nga ñu def alxaradi mu mel ne addaat yi moo ko indi aw naatijin wala def natiija naatij daa maxnaam natiija mu def ko ihdal muqaddamaati muy kenn ci jumlay xiyaas ya ba tey nee na bu fekkee na nga wax yow ku ko seet natiija ba cay juddoo day yem kese ak kenn ci jumlay xiyaas ya fa nekk su boobaa kon day mel ni rek amu ab natiija loolu mooy lu mel ne bi nga ne haadihi nuqlatun wa kullu nuqlatin xarakatun kon li muy jur mooy fa haadihi xarakatun maanaam da nga ne lii ak toxu la te toxu goo gis ak yëngutu la li muy jur rek kon mooy fa haadihi xaraka dañ la woon ne la baatub nuqla ak baatub xaraka dañoo xaw a jege bay lenn nga xam ne kon ba nga ne haadihi nuqla moom li ci juddoo muy haadihi xaraka daanaka benn lañ xam ne kon daanaka amul maxnaa moo tax mu ne fan natiijatu xaynu suxura li anna al xarakata muraadifatun li nuqlati maanaam baatub xaraka moog an nuqla dañoo bokk ay maxnaa te bokkuñu yàq
wal hukmi ak atte lil jinsi ñeel xeet wa bi hukmi nawhi ci atte aw xeet manam ci atte ab façon bu dee ci wolof dañuy wax al jinsu xeet wax an nawhu xeet waaye an nawhu mooy façon teqale woon nañ lan moo wutale an nawhu ak al jinsu bu baax a baax maanaam daa wax ne al jinsu moom mooy ëmb anwaax yu bare bari léegi nag boo seetee anwaax yooyee muy genre yooyee nga jël ca àtteb kenn saxal ko léppi xeet wa su boobaa doon dëgg mel ne nga xawli naa kullu farasin xayawaan wa kullu xayawaanin naatiq kon day jur fa kullu farasin naatiq te wa huwa kadibun wa yusamma misluhu ihaamal xaksi li annahu lamma raa anna kulla naatiqin xayawaan توهم أن كل حيوان ناطق وليس كذلك فجاء القطأ يعني بوني وون فاسو جيس حيوان لا تكني واي حيوان بو gis tam ناطق لا manam aji mëna xalaat la kon li ñu jur moy faaso gis amena xalaat mën na xalaat nga xamne kon li taxa joom rek moy li tax natija bi nekul deug moy da nga fekk al insan bi nga xamne nawhu la ci xayawaan ñi nga xam ne moom la al asad gaynde ak yeneen bokkee ci xayawaan loolu la al insaan bokkee ci xayawaan nga daal di jël nag li nga xam ne moom mooy ràññeel al insaan te mooy mën a xalaat gi jàpp ne rek léegi ndegam ñoom ñëpp xayawaan lañu ba tey kon ni nit doone naatiq maanaam aji mën a xalaat bépp xayawaan boo gis tam ni nit la mel nga xamne kon atem nit rek mom nga jox mbolem xayawaan yépp fekk wa ja'ali ghayri al-qathi ak def ludul qathi kal qathi melni qathi ñu koy firé ci wala ko jub dogu manam ko jub dog bu la nexé moy lu am deug deug ludul mom nak moy wahmiyu lo xam dañ ko wax melni lu am te fekk na ci deug deug amut lolu mën naa lolu ci wàllu maxnaama lay dellu te mën naa yàq natiija ba du doon dëgg moom la ñuy misaaliwaat haza mayit wa kullu mayitin jamaad kon la muy jur rek mooy haza jamaad da nga ne lii lu dee la te lépp lu dee jamaad la kon li muy tekki rek mooy lii kon jamaad la fekk na loola du jamaad tax amoon na roo daawal butiku ñàkk ko rek daal di nuroon teg jamaad tax mu naa fal kubra wahmiyatun li anna al wahma yaxkumu bi jamaadiyati al mayiti li kawnihi kal jamaadi fi adami ruuxi wal ixsaasi wal xarakati fa jucilat fi hada al qiyaasi kal qat'iyati wa nuzilat mansilataha fi axdiha juz'an laha mu jalis nak ci ku ñaaral ka moy lam ne won aw suratin manam li nga xamne mom nga tegalé jumlé xiyas yi mën la taxa joom nga xamne bu natijatu bu diké du doon deug motax mu ne waxtani aj ñaaral ji kal xoroji mi ngi melni genn han ashkalihi walis ay saklo mom xiyas bu fekkee ne xiyas ba sart bañ la joxon ne la mo koy taxa baax dang ko wacc su boba du baax melni dañ newon faawu dañuy baamu al haddu al wasat kon bu fekkee baamuñu al haddu al wasat kon wacc nga forme ba su boba kon du jurati ne boone kullu insanin hayawan wa kullu farasin jismun ba nga ne wa kullu farasin sahal lolu li wax ji nak deug la waye jappante wuñ dara ndax baamu al haddu al wasat batay wa tarki sharti natiji ak bayyi sartu jurga min ikmalihi bok na ci ak matalam wala bo defé ke mubtada wa tarku bo defé ke mubtada wa tarku sharti natiji bayyi sartu jurga min ikmalihi bok na ci ak matalam da wax ne man nga andi xiyas bi sax ba nopi nak bayyi sartu ba nga xamni mo koy taxa jur ndax xam nga dañ ne won
al ashkalu al arbaa ñeenti sëklu yooyee kenn ku ci nekk am na sart yoo xam ne moo koy tax a jur mo mën ngaa dellu ci gannaaw rek waxal nañ la foofa darbu ba nekk ak la koy tax a jur ak la koy tee jur hada li tamaamul qaradi mooy matuk jublu ga mooy matuk xemmemteef ba al maqsuudi ba di buñ jublu min ummahatil mantiqi ci takk-takki mantiq al mahmudi ba di buñu sant ummahat daa taxawaayu al qawaahid neen li ma jublu woon a andi ci takk-takki mantiq te gàttal ko foofu la yam qad intaha jeex na bi hamdi rabbil falaqi ànd ak sant boroom suba gi maa la nga xam ne rumtuhoo sàkk woon naa ko min fanni ilmil mantiqi ci fànnu xam-xamu mantiq aw nee na li ma jublu woon a andi ci xam-xamu mantiq mat na maa ngi sant yàlla boroom suba gi yàlla nazamahu way na ko alhamdu jàmba الذليل كي أجي طرخ المفتقر كي أجي آجو برحمة المولى جم تيرمان دي بوربي العظيم كي أجي ماغ المقتدر كي أجي سركاتان ina mom mi ko taalibe di ak jaam bu ñak solo lool aajo yermande yalla mu baax mi lool al akhdari moy ko ju akhdar ka habidur rahmani te moy abdurrahman al murtaji kay aji yakar min rabbihi tukke ci boromam al mannani kadi ab xewale kat maghfiratan jegal tuhitu ko dana wër bi dulo bi ci bakkar ya wa takshif tami wuñu al khitam muray ga an lu qulub bu xol ya ena ko tuddu abdurrahman al akhdari moy ki talif téré bi di yakar ci yalla boromam yalla defal ko jegal bu de kap bakaram yépp ben bakar baña dess yépp la ko yalla jegal lol lay yakar te yalla dindul ko gep muray gu nek ci xol ba xolam leer lolu mu ne al akhdari yu nenañ ko askan jëme ci al akhdar te al akhdar jabalun bil maghrib wa ay yusibana ak mu yoolenu mom yalla bi jannatil hula ci aljanay kaweya fa innahu naka yalla akramu man moy gën ja tedd kep ko xamne tafaddala baxena ngeenelam ene mi ngi ñaan yalla fayé ko ci aljana tax neena yalla mom ku baax la ko xamne ak payam bu diké rek day ëpp lool la jamba def wakun nekkal nak akhi yow sama mbokk musamihan di aji bal lil mubtadi ñeel aji tambali al mubtadi moy ko xamne soobu ci yoonu xam xam rek waye agagut wakun ta nga nek nasihan di aji labire li islahil fasadi ñeel defar yaqku yaqku ba yana ko melne mom doon tal téré bi nga xamne day jow rek aw ci yoonu xam xam waye sori gu ci neena yow mi jang nang ko bal bo ci gisé ci talif yi lo xamni demiwul nona lo ci xamne itam lu jara defar la nga junj ci pegg bi wone ni ah fi kat nangam la warana wax ba nangam la ko warana ande junj ko ci pegg ba waye lu dol na ci ne wa aslih na nga defar al fasada yaquga bi ta'ammuli ci setantal wa in badihatan dem ci jori la manam dem ci tebdal rek la fala tubaddil kon bu ko soppé neena kat bima ne bo ci gisé yaqku nga defar ko itam dama bëgg nga teylu ko ba xamné loolu ci deug deug ak noko man di sété njumté la waye tebdal rek dal di wëlbeuti kat loolu boko défé neena mom ëpp na def tax lélé nga wëlbeuti lo xamné da nga défon ni rek awti yoon fekk na aw na yoon yow ya gaawtu rek wat amna ku ne wa kam min haibin qawlan sahihan wa afatuhu min al fahmi as-saqimi may barana ku sikkel wax ni wax ji dafa sik fekk na mo ci bopam ak deggam mo rafetut moy dafa gaawantu ba ak ñak xamam dal motax ma la iz ngir xila waxef na ne kam muzayyifin barana aji setoral manam aji def fo sahihan aji wer neena bari na nga gis ko xamne day fekk lo xamne nekul fo mom mu def ko fo li ajli kawni fahmihi ngir nekuk ak degam qabihan di aji ñaaw man ak ñak degam deggu ko rafet mot xamu fekk lo xam lu wër la lu tew ci yoon la mu japp ko ni wërut japp ko ni fo rek la
waxul waxal nag li ma ñeel ka nga xam ne lam yantasif seddut li maqsadi ñeel sama jublu man nga ne ba tey lam yantasif manduut li maqsadi ñeel sama jublu wax ko ne ko alhudru ngant day xaqun aq la waajibun ji aji war li mubtadi ñeel kuy door a tàmbali te wali bani ihda ñeel na doomi benn waxis ak ñaar fukk sanatan ci eet